yami deg kon manam do no fekk lu wéru lu bu kep ñu fay ak mu fay comme fay deza barabu ki nga xamné mom lañ sanni won yonenti yalla ibrahim ci tak ba mu démé dog nga and fak serigne bi yaakar na fune and nga bék serigne bi ci aduna mais tay ba nga dé ba ci bërepp lo yëk xam nga ah similé dem nañ ci ay barab yu bëré waye barab yi ni mel man mu am fenn ndax yonenti mëno leen tekkale kenn sembi dem nañ ci maroc dem ci xamu ka ju bax ñoo awliya yi waye nak ñoo ba fekk manam yonenti yalla ci kifli ak yonenti yalla ilyas ak yonenti yalla ibrahim té man ci baama nak wax deug yalla moy yalla wa musulmat ki la no waaw ñu jël ci lëndëm ñu mëna ci leer ñu jël ko ñu jëmmé kërta waaw lool de wërna ñu nak baye faal bi xam nga ñu amal kon benen yëk yi waaw barki waye da lay wone tam amna jeexital yo xamni la kulu hal fi mësa dañ mata nitu yalla ay mbëm day bakati manam fi mësa dañ ndax ni bu mu dëgg ak bu mu dëgg du dëgg ak yoomul xiyamu ci bakki ci sa ñu lesam wa kon lool manam waye nak lu tag lu ne morom dina lay fekk waaw waaw yami deg dafa melni go yalla bo xam dafa ma ci setti bi jall bu mak nak mu yex rek mu bok ci tom ko nanu nga ma xamé mu ne wo yi nga xamné ño and ci sen doom li xamal kon do ñibi ci ñibi waaw do ñibi ci de waaw ba cheikh ibra kon lool ñu ngi kay sante ci tan do def la sen chef de femme mom ay manam ay doxi doxi na doxi kobet lezam doxi bu sel lezam momit man na wax ni le cheikh bi doon def ak lay defat def te fekk lu neubu mu feñalat ko demé lu neubu mu wa mu leral ko feñal ko ba mu leral mu dindi wat ndessa yame deg nga xamni ab tuké mom num ko waxé wala tuké mom bo fa amé bu nga fa bo fa amé bu nga fa xamé waye mom xam gi moko ci gëna am solo fu ma sa dem ci aduna jeexital yoy rek moko ñor ndax dem na bo wax ni bu ñu déggé bu ñu joggé ci Mohamed Sultan Dom Sultan Mohamed histoire tay histoire bu doon sangal ko dem Mohamed Mandina wa lolou dina wax na lolou kon kokku manam lolou mako ñow ak jeexte nga xamni da fay yeslat ngeum nga xamni nak ñun ñi nga xamni tam ñoy roy ñoo di len top di ñoo ci barab yoy di wo di gëna fédulat sun la xassa te xamni dudul li neen ci sun cheikh nga fa deza wa kon ngay ñaanal mu yag lolou amina wiral lolou and ko kul mu ko talibé kul mu kul bay fay amina min fay nak te du lax ay ngeureum te yoon bi nu sax ci te xamni yoon nu deugal amina te manam ci ko tel ki la nangu ñu ko ci bare amina di barke señtu ayu nga yag fi lol ay ko te lol di barke señtu ak cheikh ibrahima del jeuf bay dem leru bay fal neena la bay fal gu melni yawal ma defu ko ji